allahu akbaru yàllaay buur bu màgg ta sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara allahu akbaru yàllaay buur bu màgg ta sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara moo mawti tey fan nga jaar ti sooliwoo sëqatoo fëggoonu yoowoo ni jaas cey abdu jàmbaara daaneel nga nanjaama ga rëppeel nga yeen bunu miin fil wasya cin yeni rës ñuy yoppa kay xaara jël nga murid jël nga ab saadix te jël ku dëggal jël garmi yóbbu nga gor jël dëggi soldaara inna lillahi wa inna ilayhi leema rabbuna nel raajihoon mu gën xanaa yow haddina ni nga nu def inna lillahi wa inna ilayhi leema rabbuna nel raajihoon mu gën xanaa yow haddina ni nga nu def saqi nga tay sun woowa xiin bu masaan di taw ndab yépp niin yóbbu nga tay ku ñépp miin yóbbu nga mbër mu rëy jëjëf cey alxuraan fo xala jëm sa waaja Sëñ Mataara dem tey ñàkk nga ko mustaham ji jëmm kay raw na ba wif tey booba tap fun koy jëlee tey Sëñ Mataar moo darale mboolem lu baax la dajale bu mam gu rëy gën ak la bif Sëriñ Mataar jenn du maas laaj leen ko baax karabanaas tey alquran dana ko raas fu muy jëlee te yooya sëf tey alquran dana gëlëm ndax ñàkk na tey xaritam bu masaan na gees gis ko wetam xol baak bëtam ba daawul raf quran la defoon ci xolam quran a jeexal alalam cey Sëñ Mataar yaa bari ndam tey danga xam ne xam nga yëf lebal nga buur bu mën a fay yorol sa boŋ ta dal di xëy tey danga xam ne géej du lay fayeekul nag yow rëy nga jëf joowul fa kër ga xiliin nuyul ma xayrul mursalin nuyul aba bakar ta teen xanaa gisoo Seex Bamba faf jekkil ta toog foofaay sa kër jëf nga jëfi ahlu badar jigéeni hóoru nañ la wër yow geggunul bay nga salaf ma sàmbatu rem abdulaat te nga taxawulu nag ñëwaat ba say rongoñ fer nga dikkaat ji jëmm kët kenn du ko cof buur yàlla yàlla na la fay ful yërmandeem ji ci yow barkeb ka xitmaal yonen kongo ba sarsaara tawfiix ji ak xaas ji ak say barke yàlla na law dal bépp jaam te sa mboor mi dolli nuk waara